ci safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info gouvernement bi nga xam ni saa su ne lépp lu mu daan def ci ab li nga xam ni moo di 12 ans de règne li nga xam ni ab jaay doole dëgg wala kat ñii nga xam ne ñoo faro ak man lu leen neex def leen yéen ñi nga xam ni faroo leen ak man saa su ne muut mbaa moot loolee muut mbaa nopp boobu bile dafa mel ni jamono guñ toll nii dafa daal di wëndeelu bu baax a baax ci boobu le mbir ndax kat li war a li ni mel gouvernement boobu le daan nax muut mbaa noppi tey jile ñoom ñi leen ñooy noppi mbaa ñu muut ndax kat ginnaaw tey jile li ki nga xam ni moo di chef suprême des armées di wéy turu Macky Sall président de la république mën nañ ne bis ni tey daal dina woote li nga xam ni moo di dialogue waaye li ci ëpp ci ñi nga xam ni tey jile ñoo di candidat yi di candidat à la candidature yi jëm ci élection yi ñu jëm ni sax ni démb la ñu waroon xam tey ji ndax kan mooy jàll premier tour wala dañuy dem li nga xam ni moo di deuxième tour tey jile ñoo ñëpp la xaaj bi dañ la bañ wuyu li nga xam ni moo di élection yooyu wala kat wuyu dialogue boobu bi lee tey ji moom mi nga xam ne moo di njiit réew mi lee mu ngi xool bu baax a baax naka la mën a fexee la tout ba waxtaan ak diisoo jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal ngir kat ñu fexee ba li nga xam ne tey ji bu jigee ci ginnaawam ñu mën a ragg ak daram loolee ndax kat depuis 2021 wala kat 12 ans de règne bi lee mën nañ ne gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais dund nañ ko bu baax ci coono ci ay métit ci ay dee sax ba ci ay blessé ak ñàkk seen askan seen alal lu bëri bëri te loolee sax tax na ñoom ñi lee tey gouvernement Macky Sall boobu bi lee waaye nag leen ci askan mi daal di ne woon amul benn problème amul dara ndax kat yàgg-yàgg dafay jógee kon nag nañu daal suñu carte d'identité yi la préparé bu baax a baax ngir kat 2024 gi la dimanche 25 février ñu daa ko fi jëlee ala wéyee boobee Macky Sall président de la république mu ngi waaj naan yéen a ngi waaj ngir kat jëlee ma fi seen i carte d'identité waaye xam leen ni pexe moo ëpp loolu gis rawat na man mi nga xam ne mim réew du Sénégal article constitution daf maa jox ay doole yu bëri ci laay sukkandiku ba fagagal leen ba li nga xam ne moo di bis boobu sax ngeen bëgg a voté ngir jëlee mi fi du am lu dul damaa rafet sama ginnaaw ba kii fi ñëw wuutuma xam ne day nekk ki nga xam ne ku may dimbali ku may jàppale la ci bépp jafe-jafe bi nga xam ne tegoon naa ko seen kaw mu nekk li nga xam ne France daani si déem lay daal di doon loolee nag nañ ci xool bu baax a baax président bi ñëw ndax dina nangu war askanam am déet ndax kat métti yi nga xam ni njiit askanu Sénégal gii gouvernement bi fi teg ko njaboot gi war képp koo xam ni président buy ñëw boo attewul loolee lu nekk ak lu ñu mën a waxtaanee muy dialogue lu mu mën a doon gu ne boo toogee sax su ne ba ngir waxtaanee dialogue bi tax nga bañ a topp li nga xam ne moo di condition yi fi jot a jaar ci ñëpp li nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ñi perte nañ seen alal ñi ci des ñi ku nekk ak li nga xam ne gis nañ ko ci métit nga ne loolu dañ koy bàyyi ngir amnistie ko war nga sa askan yow président bi war a wuutu at président Macky Sall waaye daanaka tey jilee mën nañ ñëw waraange boobu le ba bëriwaa na ñi nga xam ni tey président Macky Sall jologam bi le ngir rek du lenn lu dul fexee la tout xool ginnaawam gi lee nu mu koy regee ndax kat Sénégal gi fi toll na fi nga xam ni mënoon na def li nga xam ne moo di élection ndax amul lenn li nga xam ne ci crise Sénégal toll na foofee waaye nag sous constitution bi xam moo di article 92 conseil constitutionnel daal dina xam ne kii di président Macky Sall mën nañ ne amul lenn loo nga xam ni wala sax li nga xam ne tey ji mooy conseil constitutionnel ginnaaw bu jëlee ab ndogal kenn du ci deeru ginnaaw te kenn du ci waxtaane te kenn du ci dugal lenn ci recours waaye nag gis nañu ginnaaw suspension bi nga xam ni dafa jaarul yoon benn mu nekk suspension illégale bi nga xam ni conseil constitutionnel daal dina xamal Macky Sall li nga def amul tegoo ko ci yoon du dëgg du yoon raw yàgg sa assemblée jàll leen ndar jàll leen fële loolee sax gis nañu Macky Sall dafa pousse na le comme ni mu koy defee saa su ne ndax kat mooy président bi nga xam ni faalewul constitution faalewul article faalewul dara saa su ne lu mu bëgg a def loo rek lay gis te mën nañ ne rek ànd ak askanam ànd ak ay ministère am daal di koy def loolee xel moo ëpp doole article constitution mooy nguuru Macky Sall waaye ci boobu leen mbir tey jii gis nañu ginnaaw ki nga xam moo di moom mii di ki nga xam ni tey jii moo yor lépp lu jëm ci wàllum gouvernement ci nga xam moo di kàddoom maam tey jii muy porte parole bi la di wuyu turu Seydou Guèye moom gis nañu àdduna jëmee ci li nga xam ni mooy Sénégal gi dañoo war a dem wuy dialogue googu le waaye tey jii ñëpp ki naan dex gëmbal dóor xippal dóor xooleer tey jii mën nañ ne ñu ñëpp gis nañu bu baax a baax ci jamono guñ toll askan biñ toll Sénégal giñ toll xippi dóor xippi raay la gëmbal dóor gëmbal raay la lépp ngir kat saa su ne xam ni li ñu amoon ci privilège li ñu amoon ci doole naxasaay na ndax kat doole yàlla rek moo dul jeex nguur gu dul nguur yàlla rek moo dul jeex bu dul boobu léegi da ngay jeex ndax kat lu fi nekk lu nekk dañ ko fa àbbal waaye nag rawat na askanu Sénégal saa su ne comme ni ma ko daan waxee bëri na ci pays Afrique gi lee mën nañ ne doole gi ñu may njiit dafa ëpp trop ci suñu Afrique tund Afrique gi lee waaye da cee raw ci li nga xam ne moo di président amaan na président Ousmane Sonko wala ku mu mën a doon ëllëg kuy war a ñëw ba si Diomaye Faye ba ci ku mën a doon ci dindi candidat yi lee war nañu waxtaan bu baax a baax yi lee article ñu xoolaat ko bu baax a baax wàññi doole président waaye tamit li nga xam ne moo di yenn bànqaas yi ku nekk mën a am liberté bu baax def li nga xam ne moom la yoon daal di may tey jii mën nañ ne gis nañ taxawaay bi nga xam ne daal dina am jëme ci askanu
Sénégal gile waaye nag daanaka lu mënta am ba am ki nga xam ne moo di Babacar Touré moom daal di addu borom PDG Kéwoulo daal di addu jëme ci taxawaay bi nga xam ne gis na ko boobu ba léegi Sénégal gile président Macky Sall mu ngi ñu koy teg ak coono gi ak njàkkare bi tiis bi tey jii mën nañ ne fi mujjee xam nañ li nar a utu ci ginnaawam du nekk lu neex benn yoon nar nekk président bi nga xam ne mën nañ ne ginnaawam du sedd benn yoon te loolee sax mu ngi xool nan la mën a jaare ci porte bu ndaw ba waaye tamit ci nan la mën a xoole ba lépp daal di jaar yoon ci ginnaaw bi nga xam ne bàyyi na prisonnier politique yi bàyyi nañ leen ci détenu politique bàyyi nañ leen ci li nga xam ne saa su ne di gis mu jamono guñ toll nii day kaf di foodree ak ree te loolee ku jafe woon la ca moom waaye nag lu mënta am ba am mën nañ ne lépp rek dara warlu ko lu dul xam ni fi mu jaar nii fi mu jëm nii du lu baax te du fu baax te ndax na moo waral li ni mel mu tax kat daal di xool ni mu muy defee mën a defee ba lépp daal di jaar yoon waaye nag lu ci mënta am ba am dinañu xool naka la wan di mujj ak gëtam ndax kat daanaka mën nañ ne ñu bëri dañ ne président Macky Sall war nañ ko mën a toppi haute trahison waaye nañu bàyyi xel bu baax a baax président bii ñëw ëllëg su fekkee ne mën nañ ne ñaawteef yi nga xam ne nguur gi fi nekk wala nguur gi génn def nañ ko te ñoom nar leen toppee dara ndax kat ak dialogue bii kooku mën nañ ne kooku tamit kuy bokk ci haute trahison lay doon président bi ñëw nañu xool bu baax a baax su fekkee toppul benn yoon ci nguur gi fi jógee mën nañ ne moom moo nar a def haute trahison bu gën a yéeme ndax kat ñu fi dee ci ay bakkan ñi nga xam ne ñoo fi dee ñi nga xam ne ñoo fi gaañule ñi nga xam ne saa su ne loolu lépp dañu war a topp xoolaat ndax kat gis nañ ku ma am ndey ak ku ma amul ndey bi fi woon bu leen di fàtte abonné aimé partager commentaire like ndax kat loolu na nekk li nga xam ne lu ñu daal di jàppale la salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh